bismillahir rahmanir rahim barke borom Touba Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa xëy ne nañ ma wool Muusa mu mag ñu daldi woo ma ñu jàpp ne moo fa njëkk te moo gën a bari ay at mu ne waxuma mii Muusa sama moom laa wax fekk mooma mel na ku génn ba mu ñëwee mu ne mii laa wax ndax mii moo denc waxi sunu borom ci ab dënnam muy sëriñ Muusa Alima Gueye sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu jox ko am mbind ubbe ko ñaari feggu ne ko sottil ma ko te bul xool mbind mi booba kenn kuy nit fekkewu ko ci ëllëg sa muy jébbali ci mbind ma fekk Cheikh Ibra Fall toog ak sëriñ bi sëriñ Muusa jubee sëriñ bi mel na ko xàddamiku ngir sëriñ bi yëg ko sëriñ bi xool ko ne ko yaa Muusa aqbil wala taxafi innaka min al aminin mu agsi toog ne cell sëriñ bi ne ko defe nga ko na ma la ko waxe woon mu ne ko waaw Cheikh Ibra siggi xool sëriñ Muusa ne ko yow Muusa muus nga lool di moo nu ñuy bindeloo mës la gis mësoo koo dégg te juumoo ci sëriñ Muusa ne ko moo yewit noo def ba xam li ñu ma doon defloo te fekk woo ko kenn nettaliwu la ko fi mu ne sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu boo toogeek moom sagru day dugg ci ak ruuxam mooy tax dangay daldi xam lu bari ci li muy xam ndax ruu moom dara ump ko waaye bu nekkee ci yaram wu setul du mën a xam dara loolu moo tax sëriñ bi di wax ne toog ak nitug yàlla day raxas ab xol di ko setal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na ku ma waxoon ca sahaaba yi radiyallahu taala anhum ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man bu doon luy wéy da ngeen dem bay gis malaaka yi alayhimu salaam ba tey ñaar danañ bokk lépp te sore lool li koy waral nag mooy lii sëriñ bi wax te moo di zikkar rekk ndax sëriñ bi daa wax ne Muusa mi nga xam ne daa ëmb waxi sunu borom subhaanahu wa taala kon ci tudd yàlla lu bari ci la ñuy rawantee ci la ñu sëriñ bi di gën a soppe ak yàlla subhaanahu wa taala gis nga sunu borom subhaanahu wa taala bi muy misaal naafiq yi daa wax ne wala yazkuruuna allaha illa qalila sadaqa allahu alazim ba tey bi muy tagg julli di daa wax ne yazkuruuna allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim sadaqa allahu alazim sëriñ bi sunu borom may na ko du bëgg ngir lu dul yàlla du bañ ngir lu dul yàlla subhaanahu wa taala waaye bu ñu seetloo ñi mu daan màggal ak di wax ci ñoom lu rëy ñépp ay jàngikati alxuraan lañuy doon daa ko jàngale te farlu lool yàlla na sunu borom gën a dollee dimbali ci barkeb borom Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu